asalaamaaleykum waa solidarité informatique waa LG bi nag K4 2017 modèle K4 2017 dañ ko réinitialiser mu laal ñu compte Google. waaw compte Google baa ngi nii léegi loolu moo ñu intéressé nan lañ koy dindee. waaw damay ñëw d'abord damay connecté yaa xam muy wifi yaa xam muy données mobile mais l'essentiel na nga connecté. waaw man na connecté naa sama wifi léegi damay ñëw précédent ma dëpp ba d'abord langue France mais man anglais laa koy def. gis ngeen ma ñëw accessibilité ma ñëw paramètre ma ñëw fu ñu bindi paramètre ma ñëw fii help and feedback mooy aide et commentaire. waaw bu ma ñëwee foofu nag damay wàcc ba ci suuf ma ne envoyer des commentaires seen feedback. voilà léegi man fii moo ma intéressé fu ñu bindi legal help page. waaw foofu moo ma intéressé foofu laay bës mu yóbbu ma Google yóbbu na ma ci biir téléphone bi Google. maa ngi biir Google nag su ma demee lu ma neex laay bindi ma def nii test par exemple ma def test ma cliquer mu indil ma résultat bi. gis nga résultat bi nag damay gis nga test fu mu nekk ci biir nii foofu laay cliquer waat li nga bindi foofu laay cliquer waat mu indil ma 4 options. couper mooy 4 copy copier paste mooy coller waaye man ci ñetti points yi fu mu nekk foofu moo ma intéressé foofu laay bës ma bës assistant gis nga dugal na ma ci biir téléphone bi Google recherche vocale loo ko laaj mu jox la ko. léegi man li ma intéressé mooy paramètre laa bëgg a dem. gis nga maa ngi paramètre léegi su ma duggee paramètre fi may dugg mooy application app. maa ngi dem am na lu may seet ma dugg fii settings paramètre fii laa war a dugg bu ma duggee ci application yi fii laa war a dugg ci ñetti point yi ci kaw foofu ngay bës nga dugg show systems. show system waaw léegi bu ñu duggee ci show app mu indi ñu application système yi yëpp waaye ñun fii la ñu soxla setup visa fii la ñuy forcer l'arrêt force arrêt après ñu ñëw fii ci stockage ñu gis nga clear case ñu avancé ko après ñu génn après ñu ñëw fii ñu bind Google Play Services. gis ngeen ko nii Google Play Services après ñu forcer l'arrêt gis nga force stop. waaw gis nga ok waaw li nga taxaw nag
forcer l'arrêt gis nga bi ñu defee forcer l'arrêt ñu disable ko gis nga génn léegi nag boo paree da ngay redémarrer téléphone bi gis nga power off and start on redémarre le téléphone hein. Okay. waaye gis naa ko ndaw bu bëri nag de xaw ma nag tey école waaw. bi ñu redémarrer téléphone bi ñu ngi nii xaw ma nag nu mu fa demee noonu quoi. mu ngi dem fii gis nga ñëw fii nii wifi bi bu la neexee nga def forget wala retirer laajatul sax connexion wifi yaa ko gis ñu def skip anywhere next gis nga protéger l'appareil nga def non gis nga agree je suis d'accord yaa ngi installé téléphone bi voilà gis ngeen compte Google bi disparaître na ok agree waaw gis ngeen compte Google bi ma doon laaj dem na voilà ma ñëwaat fii paramètre ngay dugaat paramètre téléphone nga ñëw fii back and reset mooy sauvegarder et restaurer léegi nga def nii gis nga restaurer mobile phone bi gis nga Champion. ok léegi mu ñëw ma installé sa langue bu la neex waaw léegi mun naa ko def français yaa ngi installé gis nga wifi bu la neexee sax doo utiliser wifi ignorer gis nga maa ngi installé protéger l'appareil ma def ignorer gis nga j'accepte je suis d'accord gis nga téléphone bi ñëw na compte Google bi disparaître na kon mbokk yi
asalaamaaleykum wa rahmatullah tey compte Google lañ leen indiloon waaw xam naa ba beneen yoon enregistré nga